إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون. genn wàll giñ def ci suñu àdduna ba kenn mënuñu cee nax kenn ku ne ci ñun yére ya ngay sol xam nga la muy jar or ba ngay takk gram ba fam tollu xam nga ko ba naka noonu place bi nga xam ne yaa ngi koy jaay na marchandise ma mun di toll donte conteneur lañ la wàccee lu ca sànku xam nga ko waaw loolu nag ni nga hittewoo ba xam ko te àdduna rek la genn wàllatam boo ko defoon xam sa diine te nag suñu réew mi yàlla barkeel na ko barkeel gu day ni néew na nga dox juróom fukki meetar te dajeexoo ku la mën a xamal sa diine waaye nag foo toll sa àdduna kenn mënu la cee nax sa léppi àdduna xam nga ko bañ lay tuddee maanaam intellectuel nga ci lépp te sa diine xamoo ca tus kooku moom intellectuel nga waanaam wàññeeku na doy na waar. kon nag nañ fexe ba xam suñ diine gannaaw bi ñu gëmee yàlla ba pare ñu xam lan mooy defar suñ diine. loolu moo tax ñu indi leen seen formation Laxdari de A à Z avec plus de 11 heures de vidéo bi lay permettre nga xam lépp lu làmboo ci sa wàllu diine. noonu lañ koy toppee ligne par ligne page par page ba mu mat 63 pages am na 62 vidéos yi nga xam ne traité nañ ko ak traduction wolof arabe de A à Z dañu topp livre bi ligne par ligne page par page bi nga xam ne dinañ ci détaillé lan la mukallaf bi boo xësee majeur lan nga war a xam bi nga xam ne moo aju si wàllu règle jigéen yi lan mooy ante bi ak teretu gësin boo amee doom kañ nga war a toog doo julli kañ nga war a julli ak li nga xam ne moo aju yëpp si waxtu julli yi kañ lay commencé kañ lay jeex ak ate yi nekk si julli yëpp farata yi sunna yi boo juumee si julli ak façon juumte yëpp nan nga koy déparé moo xam julli mbooloo la wala julli yow kenn ak ki nga xam ne dafay sikki sàkk si julli lan mooy atteem wala kuy sikki sàkk si jàpp lan mooy atteem lépp li nga xam ne moo aju si wàllu sobe si diine ak nañuy defee fóotu islam nan la ñuy tuubee lan moo aju si wàllu jàpp farata yi sunna yi ngëneel yi lan moo aju si wàllu sang farata nuñ koy defee ak farata yi sunna yi ak ngëneel yi tiim ci wàllu diine kan moo ko war a def ak si lan la ñu war a tiimee dinañ leen ko xamal ci formation Laxdari bi lépp nag ñu ngi ko def ci traduction wolof arabe même yow su fekkee mënoo lire arabe sax formation bi dina la intéresser parce que dañ koy topp ligne par ligne di la ko expliquer détail par détail ba nga xam lépp li nga xam ne moo aju ci sa wàllu diine mu nekk 63 thèmes mu nekk 63 pages yi nga xam ne moo composé livre Laxdari bi donc képp ki nga xam ne bëgg na xam sa diine formation bi yow yaa tax ñu def ko mën nga ko suivre ci sa téléphone mën nga ko suivre ci sa tablette mën nga ko suivre aussi ci sa ordinateur li gën a neex ci formation bi mooy dafa ànd ak ay bonus képp ku ko jënd dina la may livre bi nga xam ne moo am bienfait wu 114 sourate Saint Coran bi dina la may livre numérique Laxdari version arabe bi dina la may livre Laxdari numérique version arabe français di nga am possibilité télécharger application Laxdari bi arabe français dina la may aussi benn logiciel Coran bi nga xam ne am na 18 imam yi nga xam ne ñoo dàq jàng alquran ci monde bi ku si mel ni imam Gamizi imam Xoseyri imam Abdullah al-Matrud imam Alafasi li si gën a neex mooy logiciel bi boo ko amee di nga mën a am traduction bi arabe français anglais c'est disponible version ordinateur loolu moo lamboo ci formation bi képp ku si bëgg mën nga ñu contacter si 77 523 83 88 asalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo
télévision bu wal fajri yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko nuyoo boobu laa tibbee sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yépp passé ma dëgaloon la tey ne waxtaan wi dañ koy jagleel ay xeeti jaamu hun yoo xam ne yàlla ñu ko sant ngi di ko jaamoo am ci yoo xam ne buñ ko jaamoo ci mbaaxam suñu bàkkaar yu njëkk yeeg yu mujj yi ñu tay ak yi ñu tayut yu ñu xam ak yi ñu xamut yu feeñ yeeg yu nëbbu yi yëpp mu boole ko jéggal ñu ko ci mbaaxam ga am ci yoo xam ne buñ ko jaamoo mu jéggal ñu yu njëkk ya rek waaye yu mujj yi bokkut ci am ci yoo xam ne buñ ko jaamoo mu jéggal ñu yu ndaw ya waaye yu mag yi bokkut ci am ci yoo xam ne nag yu mag yaak yu ndaw yëpp dugg nañ ci biiram dafa ñu koy boole jéggal ñu ko loolu lépp dafay tegtale ne yaatug yàlla gi ak mbaaxam gi ak yërmandeem gu yaatu gu lëw gi ba tax na nag kon jullit bu ne war naa jéem a jikkoo ci jikkoo yàlla yooya te moo jikkoo mbaax jikkoo yërmande jikkoo ak yaatu bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañoo xat xol ñàkk yërmande boole kook soxor ba bu ñu sañoon moom jaami yàlla yëpp dem safar te loola mbon la moo daloon benn arabi yu mu mos a taxaw tuur ndox xam nga loola ñàkk ak yar la ba mu paree mu ne allahumma arhamni warham muhammad wala tarham ba'dana ahad yow yàlla mii yàlla nga ma yërëm soo ci bàyyeekoo ci man yàlla nga yërëm sayyiduna muhammad gannaaw ñun ñaar daal yàlla bul yërëmati kenn ma ne kon nag aljana dana weddi yaag yonent bi rek ca aljana kon aljana wét te loolu lépp xat xol ak ñàkk ak yërmande ak xatal yërmande yàlla ji rek koy waral bam ne allahumma arhamni warham muhammadan wala tarham ba'dana ahad ak ne yërmande yàlla ji yaatoo wa rahmati wasi'at kulla shay'in ja foo koy dugal te dafa yaatu xatal yërmande googu moo daloon benn jàngkat booba kenn nettaliwuñ ñu ko ku dul yonantu bi moo taxaw dajale ay saxaabaam ne leen ci ñi leen jiitu woon de xamoon na ci jenn waajoo xam ne lépp luy sa xalaat ci mbon sa xalaat ci caay-caay sa xalaat ci dëngate sa xalaat ci mooy yàlla def na ko ba mu demee ba lay fëgg xolu nit ñi fëgg xolam mu bëgg a dellu ci yàlla takkaay dàllam laajte kana dàq jàng ci jamono ji ci kaw suuf ku fi ëpp xam-xam ci gox bii may dund ñi am benn borom xam-xam buñ ko joxoñ mu dem seeti ko ànd ak yar ànd ak teggiin ne ko samay bàkkaar dafa bëri sama mbon dafa fés samay ñaawteef dafa sakkan jamono ji nag dara safut ma lu dul yàlla dellu ci moom dong laa bëgg balañ ma caa delloo may laaj ana lan laa mën a def ba yàlla moomu wax na yërmandeem ju yaatu gi ñëpp xaj nañ ci mu yërëm ma te jéggal ma sama bàkkaar yu bon yi sama bakkan dong ak manqué ak mbonte mu ma ko yóbboo waaje ne ko bala ma laa wax ndax yàlla mën na laa jéggalam déet danga may wax lan nga def
waaja ne ko man de li ma def li ci gën a néew rek laa lay wax, la ca gën a bari moom mënuma koo wax, waaye la ca gën a néew daal te gën caa fés téeméeri nit yu manqué benn rey naa leen, juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent 99 mu tolloog turu yàlla yi. yéen jàngkat yi ni ngeen koy waxee lu toll noonu ci nit rey naa ko. boroom xam-xam ba yëngal bopp bi ne ko ay jëru sonn, safara nga jëm. kenn nit rekk ko rey safara nga jëm, waxuma la ñaar, waxuma la ñett, waxuma la ñeent, ba fukk ak juróom-ñeent, ba ca juróom-ñeent fukk bu manqué benn rek tegtal waaye jële mutaammidan fa jasaahu jahannamu ja mu tegtal waaye jooja. léegi nag waaja tamit ne ko comme man safara rek laay dem kay, xaaral ma jekkali la rek téeméer bi, ku ma laajati na ñaati nit nga rey ma ne téeméer a gën a yomba wax ci làmmeñ, juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent. mu jël jaasi ji rek teqali baatab sëriñ daara ba, toogaat ba ci kanam la fëggoon xolam ba bàyyiwut ko gën a yokku, mu bëgg a delluwaat ci yàlla balañ ko caa delloo. mu laajaat ci jamono ju ku fi dàq jàng ñu takkal ko benn borom xam-xam, mu dem ci moom ne ko luy sa xalaat ci lu bon ak ci ñaawteef def naa ko, waaye jamono jii may wax ak yow dara safut ma lu dul yàlla dong nga ma saf, dama bëgg a dellu ci moom balañ ma caa delloo. ma lay laaj nan laa mën a def ba yàlla jéggal ma samay bàkkaar. mu ne ko loo def bala ma laa wax loola. mu ne ko téeméeri nit rey naa leen, ki ma mujj rey déggoon nga sëriñ daara diw. mu ne ko waaw, man koy déggoon naa ñu ne ay wuyoo ko rey. mu ne ko man mii la woon maa ko rey. kooka nag atte ko ci yërmande yàlla ji comme na ko kee attee woon ci mbugalam yàlla mi. mbugalam yàlla mi léeg-léeg boo koy wax ngay foog ne ñëpp xaj nañ ci, te ñëpp xaj nañ ci timit te du wàññi dara ci nguur ak yàlla ga. waaye yërmande yàlla ji léeg-léeg boo koy wax maanaam da ngay yëg ne ñëpp xaj nañ ci te mën nañ caa xaj timit te du wàññi kenn dara. kene nag ba nga ko xàttee ca mbugal ma, kii xàtte ko ci yërmande ji ne ko daal li ma lay digal fépp foo doon defee lu bon bu fa demati, gàddaayal ko, gental ko, dem foo xam ne mosoo faa def lu bon, nga jéem faa sanc dëkk fa. ci baax ak yàlla gi mën na laa jéggal, yàlla ku yaatu yërmande la. yaa ibaadi lazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru zunuba jamian. kooka da koo atte foofa, kii atte ko ci wa man qatala muminan mutaamidan fa jazaahu jahannamu. su ko defee nag ñaar ñii ni lañ xattee, kii fa xatte ci yërmande ji, kii xatte ci mbugal ma. léegi nag mu ne ko sëriñ yaa bëri xam-xam, yaa baax, yaa ma gënal ki ma bàyyee ko woon barki démb de, takk ay bagaasam fu mu xelaat war faa dem rek xelam daj ne foofa mooy naa fa yàlla, tëddee naa fa jigéen, mbaa ma nan fa sàngara, mbaa ma faat fa bakkan, wala ma sàcc fa àll di jàmbur. mu jigi mu xelaat nag benn dëkk bu sore ne musul ko faa def, takk yi bagaasam di dem, yendoo ko fanaanal ba ci yoon mu dee. ñaari malaaka yi ne dereet, malaaka yi mbugal yi ak malaaka yi yërmande yi. ba ñu ñëwee nag malaaka yi yërmande yi ne aljana, malaaka yi mbugal ne fu ngeen ko teg, jàpp ca tànk ya commencé ñoo di safara. coow la bëri, ñi jàpp ca loxo ya aljana, ñi jàpp ca tànk ya safara, ñu koy xëccoo. yàlla hebal am malaaka mu ñëw pour war leen a xatte. kooko sol bu doon wax jamono ji robbum avocat, ñëw ne leen fu ngeen ko jëmee yéen ñi tàpp tànk yi, ñu ne safara, ndax lii ak lii la doon def, mi ngi nii mos ta def lu baax. yéen fu ngeen ko jëmee, ñu ne aljana, ndax lii ak lii lu baax la doon wuti rek ba far dee. malaaka mi ne leen natt leen fi mu bàyyee koo woon doon def lu bon ak fi mu tëdd. su paree yéen ngeen natt fi mu tëdd ak fi mu doon bëgg a defee lu baax. su paree nag ngeen jël ñaari distance yi ngeen seet ban moo ci gën a gàtt. bële moo sutoon fuuf, ndax moom dafa commencé woon départ rek dee, waaye yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ji nag taw wi yoon wale wu gàtt wa mu guddal ko, def tayu yoon wu gudd wa mu gàttal ko. gaa yi natt rek fa mu jëm daal gën a jege fuuf fi mu bàyyeekoo ay kilomètres yu bari. mu ne leen nag
fa mu gën a jege rek foofu mooy xatteem. kon fa mu doon jëm pour nekk fa def lu baax moo gën a jege fi mu bàyyee ko doon def lu bon xatte leen ko ci lu baax loola ñu mujj jël waajoo ga dugal ko aljana. te xoolal kooku téeméer nit ray na ko yonent bee ko wax doon ko nettali saxaaba yi. xoolal kooku luy sa xalaat jigéen gu bon gu ne tëddee na ko sàcc na àlli jàmbur naan na sàngara def na lu bon ba tàyyi waaye bi mu dogoo ci jël ay loxoom yu tilim ya taral ko yàlla rek yàlla ne du ma delloo yaakaar yi ku ma yaakaar. am na ci beneen xadis boo xam ne yonentoo koy nettali saxaaba yi comme nii ñoo toog mu ne leen ki ngi leen jiitu woon de am na waaju bon lu sa xel daj def na ko naan na sàngara sàcc na te dee nay jigéen wax na lu bon waaye nag dafa mos a tukki ci yoon mar dab ko mu dem ba ci teen mu génnee dàll sang yi muy dàll yooyu génnee ko takk ci buum dugal ndox ci biir teen bi mu am ndox mu naan ba màndi mu gis benn xaj ci peggam ma nga mar bay tàllal làmmiñam wa mu ne li ma dal de moo dal xaj bii waaye li ma def la mënta def rek te sama dëkkandoor la ndax dëkkandoor yi ibnu sabil ci la bokk. su ko defee nag kon mu jàllar bi ku dugalaat dàllam dugal ko ci biir génneewaat ndox wàqi ba mu xóot ci suuf si mu jox xaj ba mu naan ba màndi. yonentu bi nee na ci la yàlla dëgg mbooleem bàkkaaram yaag rëcc-rëccam yépp yàlla du mooyu ko ca jéggal ko tàbbal ko aljana. kon yàlla yërmandeem ji bu ko xeej kenn ñëpp a ci xaj yàlla yërmandeem ji bu ko jombale sa bopp loo bon bëri bàkkaar bu mu tax mukk nga naagu ci yërmande yàlla ji. su ko defee kon defal rek la bu sëy waxoon nee na daal man daal yaakaar naa yërmande yàlla ji boo ëllëgee buñ koy séddale ña gënoon a bëri caay-caay gën a bëri mbon ñoo cay xëppale. su boobaa nag kon kenn ku ne la nga xëppale woon ni nga cay xëppalee kon moom su boobaa mu ne man danaa ci bëri lool. su ko defee kon nag yërmande ju yaatu joojaa tax ni ma la ko waxee woon ci waxtaan yi passé fu yonantu mos a dégg aw yiw woo xam ne bu ko njabootam defee di aw xeetam dana tax ñi raw xeet ya leen jiitu woon comme ñoom seen fan dafa gàtt ñi mën koo dabaatalee ci ascenseur yi ñuy mën a yéeg mu gàttal seen aw yoon yonantu na ko indi. lépp loo xam ne buñ ko defee dana tax seen bàkkaar yàlla jéggal leen ko ba tax ñu bañ a tilim maanaam wala buñ tilimee ñi mën a set su boobaa tamit dana leen ko indil ne leen def leen ko ndax ngeen mucc ci bàkkaar yi. def leen lii tamit ndax ngeen seen yiw wi gën a mën a yokk. nit ku mun di doon nag bu setee ci bàkkaar boole ko aw yiwam bëri aljaanaam taxaw na. moo tax kon waxtaan wi ñu koy jagleel tabaarakallaahu ay njàngaleem sayduna muhammad ci ay hadis yu wér ci loo xam ne bu ko jaamab yàlla bi defee ci mbaaxam bàkkaaram yi jiitu woon yàlla jéggal ko ci. boobu nag maa ngi ciy jiital lu ñu dee tuddee salaatu tasbih. yow may déglu na nga ko teewlu bu baax a baax bàyyi ko xel tamit te di ko def mbir mu nekk boo ci saxee di ko def rek bu yàggee nga man ko dootoo ko fàtteeti. masala daal lay tax nit ki mokkal ko mooy pratiquer ko rek waaye jàng denc doo jëfee doo xam benn njariñ. waaye mi ngi mel ni jaasi jël sa jaasi ji nàmm rek denc xeexi woo defoo ca dara daggoo ca dara amul njariñ. su ko defee kon jël sa fetal dugal say bal denc xeexi woo defee woo dara amul njariñ. su ko defee kon nag ndigle yàlla yi nga xam ne dafa ëmmu njariñ ak xéewal lépp jëriñoo mooy tax nga mën caa jëriñoo njariñ daal jëriñooy tax maanaam borom mën caa bénéfice wu. julli la goo xam ne am na njariñ lool boo demee ci imaamu Tabaraani génnee na ko Abu Naim génnee na ko jëlee ko ca Ibnu Abbas doomi bàyyi tax yonantu bi la. Abbas mi ko jur dégg nga de Abbas mi ko jur mook bàyyi yonantu bi di Abdallah ñoo bokk ndey ak baay. Ibnu Abbas mii nag moo jëlee ci baayam Abbas moo wax ne baayam ñëwal na yonantu bi benn waxtu waxuñ nag suba la waxuñ ngoon la ba mu ñëwee yonantu bi ne ko ñu ne ko kii de sa baay tëx bi moo nekk ci buntu bi mu ne digal leen ko mu ñëw. ci la ñëw nag mu dugg si bi mu ñëwee yonantu bi ne ko yow sama baay tëx heure bii nga may seet si boo seetee hadis bi ni mu waxee fa mel ni guddi la
wala muy heure yi bëccëg yoo xam ne heure boobu nit waru cee seeti nit mu ne ko nag waaw man de heure bii laa ñëw seet si la man mii nga xam ne maay sa maanaam baay tëx mu ne ko nag yow sama doomi mbokk mi tudd maanaam ay xew-xew ca cay jaahiliya ak xatak àdduna beeg bakkaar yu bëri yeeg yu doy waar yeeg lépp mu jafe-jafeem ya daal mu wax ko nit ki nag boo demee ci médecin lu lay métti da nga ko koy wax li ngay yëg nga di ko wax bul bañ dara su ko defee loola mooy tax moom moo mën a jaar fi mu lay mën a fajee moo tax Ibnu Abbas moo wax ne baayam Abbas moo seet si yonent bi waxtu woo xam ne du waxtu wu ñu war a seeti nit bu ñëwee ne ko sa baay tax de mi ngi ci buntu bi mook sa baay ñoo bokk ndey ak baay de Abbas moom ne dafa laa soxla mu ñëw mu ne ko heure bii ngay ñëw di ma seet seem mu ne ko jaaxle rek ci bàkkaar yu bëri jaaxle rek ci ci yaram wu tayal ci mën a ñàkk mën a def yi wu bëri jaaxle rek ci jafe-jafeeg jamono jeeg doy waar gi wax ba waxam jeex ci jooytu yonentu bi ne ko waaw kay loolu daal nga ne mooy say tànk mu ne ko lii de mooy sama tànk mu ne ko nag kon man de maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo tàbbal ci sa xol ci lii dégg nga de man na mu ne ko nag jàqare gi nekk ci man tamit yëg naa ne kenn mënu koo wuññi kenn mënu koo dindi jafe-jafe yi ku dul yàlla ki yàlla dong nga ko mën a dindi fa alimtu annahu laa yufarriju anni ahad illa allah suma anta kenn mënu koo dindi yàlla ak yow dong ak yàlla yéen ci man dara waaye su ma la wax de waxut ko ne ko yàlla rek ko mën a faj ak yow bu doon ak yow rek istiraaki la waaye defe na ko yàllaa ko mën a faj topp yow léegi nag yonent bi ne ko alhamdulillahi alladi awqaa hada fi qalbika waaye maa ngi sant yàlla mi tàbbal sa xol lii ba nga yëgee jafe-jafe yi ne kenn mënu koo dindi ku dul yàlla topp man loolu maa ngi ciy sant yàlla mu ne ko nag yow suma baay tax kaay ma may la kaay ma jox la tabaarakallaahu loo xam ne soo ko defee yàlla jéggal la sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi nga tay ak yi nga tayut yi nga xam ak yi nga xamut yu feeñ yi ak yu nëbbu yi yu njëkk ya ak yu mujj yi limal ko ba mat fukk wax nañ ne waxtu wam ko doon seet yi waxtu gannaaw tàkkusaan la su ko defee nag bi mu ko waxee lii ba pare nag Abbas ne ko loolu de soxla naa ko moo doon samay tànk mu ne ko daal na nga julli ñeenti rakkaa bu ci nekk fatiha ak saar woo mokkal baax na fatiha qul walaahu baax na fatiha falaqi baax na fatiha ak naasi baax na fatiha ak inna ansalnaahu baax na loo man yaa xam ci alquran na fatiha ja mar rek loo ko teg ci saar yaa xam gannaaw boo jàngee fatiha ja ak saar wa ba pare ca rakkaa bu njëkk ba buy saar way jeex rek bu dul koo taxawal nga wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allahu wallahu akbar fukki yoon ak juróom fekk bi nga koy wax yaa ngi taxaw gannaaw bi fatiha ak saar wa jeexee ba pare nga wax lii fukki yoon ak juróom loolu ma wax yëpp nag benn yoon la subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar benn la nga waxaat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa wallahu akbar ñaar la nga waxaat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ñett la noonu nga koy defee ba mat fukk ak juróom fekk yaa ngi taxaw gannaaw fatiha ja ak saar wa su paree nga rukkoo te say wóom waxaat loolu ma waxoon fukki yoon te mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon fekk yaa ngi rukkoo su boobaa tamit nga siggi wax sami allahu liman hamidak rabbana wa lakal hamdu waxaat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon su ko defee nga sujjoot wax ko fukki yoon bu paree nga toog gannaaw bi nga sujjootee sujjoot bu njëkk bi ca toogaay ba nga waxaat ko fukki yoon su paree nga sujjootaat waxaat ko fukki yoon su paree tamit nag nga toogaat foofa xam nga sujjootab ñaareel kenn du fa toog waaye foofa da nga fay toog nga waxaat ko fukki yoon boo ko calculer juróom-ñaar fukk la ak juróom boo ko seetee juróom-ñaar fukk ak juróom yi daal gannaaw fatiha ak saar rek mooy fukk ak juróom bu ko mooyee sest boo defati rek fukki yoon la fukki yoon
gannaaw ba nga rukkooxee fukki yoon gannaaw ba nga siggee ci rukkoo ba fukki yoon ba nga sujjootee sujjoot bu njëkk fukki yoon ba nga toogee ca diggante ñaari sujjoot ya fukki yoon ba nga sujjootaatee fukki yoon gannaaw bi nga bàyyee ko ca sujjootab ñaareel ba loola bu fekkee fukk ak juróom ya gannaaw faatiha ja ak saar wa juróom ñaar fukki sàbbaal ak juróom lay doon. rakkaa bu njëkk bi nii la rakkaa am ñaareel bi noonu la noonu boo paree nag nga toog fa taaya su fekkee guddi nga koy julli boo taaya bu la neexee nga sëlmal jugaat kabaaraat indihaat yeneen ñaar rakkaa ci comme noonu nga taayahaat sëlmal julli ga mat su la neexee su fekkee yaa ngi koy julleeg bëccëg nag moom dañ lay tànnaloo su la neexee nga boole ñeenti rakkaa yépp gannaaw bi nga taayaa toog fa jugaat indi yeneen ñaar rakkaa it taaye sëlmal comme ni ñuy jullee tusubaar ak tàkkusaan rek ak gexe nga xam ne boo amee ñaar rakkaa da nga toog taaya waaye nag da ngay jugaat indi yeneen ñaar door a taaya sëlmal su fekkee bëccëg nga koy julli bu la neexee tamit boo ko julli bëccëg soo xamee ñaari rakkaa nga toog taaya sëlmal jugaat kabaar indiwaat yeneen ñaari rakkaa toogaat taaya sëlmal dañ lay tànnaloo buy bëccëg buy guddi nag li gën soo xamee ñaari rakkaa rek sëlmalal jugaat indiwaat ñaari rakkaa sëlmal kon nii la ñuy jullee salaatu tasbih mu nekk loo xam ne boo calculer sàbbaal ya maanaam rakkaa bu ne juróom-ñaar fukki sàbbaal ak juróom la muy 75 sàbbaal boo ko jëlee nag ba muy 4 fois 300 la lay jox maanaam 75 fois 4 300 la muy ñetti téeméeri sàbbaal mu ne nag noonu ku ko jullee guddi la bëccëg la sa bàkkaar yu njëkk ya yu mujj ya nga tay yi nga tayut yi nga xam yi nga xamut yu feeñ ya yu nëbbu ya yu mag ya yu ndaw ya yëpp yàlla jéggal na la ko bi mu ko waxee Abbas ne ko soxla naa ko dee mu ne ko jox naa la ko ñun tamit ñu ne ko soxla nañ ko dee mu ne jël leen yéen ñëpp muy xeet wi ku ko ci man ba mu ko waxee Abbas mu ne ko boo ko manee bët bu set nga julli ko wenn yoon soo ko mënut weer wu ne benn yoon soo ko mënut xat mu ne benn yoon soo ko mënut maanaam sa dund gi lépp nga fexe ba julli ko ci wenn yoon kon julli gu baax la soo ko mënee daal guddeeg alxames gu ne bër seddi ajuma julli ko xiw du doy guddeeg dimanche gu ne bër seddi altine julli ko ba tey xiw du doy ndax ñaari guddi yi ñoo ëpp ngëneel ci guddi yi semaine bi ku mu ci ñaari guddi yi yërmande yàlla day wàcc ba tolloog asamaan si tiim ñu ne kuy jéggalu ma jéggal ko kuy ñaan ma may ko yow nag su la fekkee nga julli gi bokku ci ñu jéggalu su boobaa maanaam benn bal la boo xam ne rey nga ci ñaari pitax muy jéggalu yàlla ga ca guddi ga ak def luy tax yàlla jéggal la muy salaatu tasbih gi tamit maanaam ca maanaam guddi ga kon su boobaa loola nekk na loo xam ne lu ama am njëriñ la julli gaa ngoog yonentoo ko waxal boppam du waxi kenn mu jox ko bàyyi taxam bii di Abbas ba mu ko joxee rek lañu ko joxaale ñun ñëpp mu ne julli gii yonentoo koy wax ne ko boo ko jullee ba pare sa bàkkaar yi bu xemoon ni biddiwi asamaan yi biddiw yi keneen ni mu bëree kenn xamu ko nu muy bëri nga xam ne mooy tolloog biddiwi asamaan yi mooy tolloog kaasi kawsar ya te xam nga ne kaasi kawsar ya jullit ñëpp kenn ku ne sa kaasa bopp xamul man naan abal ma kaas kon xam nga ne bëri na de boobaa nag sa bakkaar yi yonentoo waxal boppam ne doonte mi ngi tolloo ni biddiwi asamaan yi wala mu tolloo ni kuusi beeñ bi suuf si ni mu bëree beeñ bi wala mu tolloo ni duusi géej gi su boobaa yàlla jéggal na la ko na nga rafetal sa njort ci loola kon xam nga loolu baax na te mu ne ko fa isa faraxta walaw kaanat zunubuka misla adadi nujumi sama mahaha allah wa in kaanat misla ramli aajilin maanaam mahaha allah wa in kaanat misla zabadil bahri mahaha allah kon julli gaa ngoog gu xam solo la jullit bu nekk na ci góorgóorlu di ko def ci dundam benn yoon wala weer wu ne benn yoon wala xat bu ne benn yoon wala semaine bu ne benn yoon wala bis bu ne benn yoon wala sa dund gi lépp nga fexe ba def ko ci benn yoon soo ko mënoon daal guddeeg alxames gu ne rek bër set di ajuma nga def ko wala guddeeg dimanche gu nekk bër set di altine nga def ko lii
bokk na ci yi kafaara bàkkaar ba tax na bu ñuy lim yi kafaara bàkkaar moom salaatu tasbih lañ cay njëkk a wax. kon salaatu tasbih ngoog niñ ko waxee tabaarakallaa ñun ñëpp tamit ñi bokk ci góorgóorlu ci. beneen bi tamit ci li nga xam ne day kafaara bàkkaar yonent bi wax ko mu ne gannaaw julleeg àjjuma bu ilimaan sëlmaleetee bu leen jug dee bu imaam sëlmaleetee sa tànk yooya nga toogoon di taaya ni nga ko leemee woon bala nga koo lemmarti na nga góorgóorlu nga taxaw jàng fa fatiha juróom-ñaari yoon bu jeexee nga jàng ayatul kursiyu juróom-ñaari yoon su paree nga jàng falaqi juróom-ñaari yoon su paree nga jàng naasi maanaam qul walaahu ahad kon juróom-ñaari yoon falaqi juróom-ñaar naasi juróom-ñaar muy juróomi juróom-ñaar yii képp koo xam ne gannaaw sëlmal ak julleeg àjjuma avant ngay lemmat sa tànk bi ni nga ko leemee woon ci toogeenu taaya ba nga jàng fatiha juróom-ñaar ayatul kursiyu juróom-ñaar qul wallahu juróom-ñaar falaq juróom-ñaar naasi juróom-ñaar yonent bi nee na sa bàkkaar yi yàlla jéggal na la ko. su boobaa kon nag loolu tamit yomb na bëriwut kenn ku ci nekk war na cee fexe walillahi alhamdu wa sukuru di ca góorgóorlu di fexe tamit maanaam di ko matal ndax nag jéggalu yàlla dong ak luy jéggale bàkkaar yi moom lañ fi dese. yàlla ñaari kóolute la ñu joxoon yonentoo ko wax dafa ne utiitu amaanayni li ummati qaala allahu taala wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfirun fa ida mittu taraktu fikum al istighfar dafa ne man de sama xeet yu yàlla jox leen ñaari kóolute benn bi mooy dafa ne feeg maa ngi fi yàlla du leen mbugal su ma génnee àdduna baleen fi nag ci zahir kon benn la ñuy desee mooy jéggalu yàlla luy tax ñu jéggaleen seeni bàkkaar rek kon booba buñ ko baxee rek perte nañu kon nag yonent bi dem na ci zahir liñ fi dese nag mooy luy jéggalu yàlla suñuy bàkkaar rek ak def loo xam ne buñ ko defee mu yoon wu ñuy gàttal ba suñuy bàkkaar yu bari yooyu yëpp yàlla duñu ci xool dara ci mbaaxam ci njéggalam mu jéggal ñu ko ak li muy bari kon maanaam li kafaara bàkkaar loola bokk na ci bokkoon na ci sax maanaam nga xoor weeru koor wa jeex rek nga tofal ci juróom benni fan ci weeru woori ku ko def ñu jéggal la say bàkkaar bokkoon na ci sax weeru koor wi ñëw nga naafi la guddi ya di xoor bëccëg ya yàlla jéggal la say bàkkaar hadis bi wax na ko man qaama ramadana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi fii mu ne man saama ramadana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi kon yëpp maanaam dafa bokk ci nga xam ne ku ko saxoo ci baax ak yàlla ak yërmandeem ju yaatu ji ju law ji su boobaa yàlla dafa lay jéggal say bàkkaar kon loolu maanaam am na solo lool. bi ki tegu bokk na ci li nga xam ne koo def tamit ñu jéggal la say bàkkaar ab gumba mënta gis ndeysaanam nga téye ko xommat ko lu mat ñeen fukki jéegu xam nga loolu baax na ku mënta gis yow yàlla may la ngay mën a gis nga fexe ba gis ko di ko dimbale di ko jéemuy jéegu ngay dox di ko teete ba mat lu mat ñeen fukki jéegu soo ko defee yàlla jéggal la say bàkkaar du waxi kenn de waxi yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama la kon lii tax daal ñu jéggal ñu bàkkaar yi walillahi alhamdu wa shukuru bëri na lool yooyu nga xam ne tudd naa ko ci lenn la ci waaye tamit li nga xam ne maanaam danaa ko tudd si moom tamit mooy nekk sax li gën a bëri li nga xam ne ni tudd naa ko ci lenn li kon loolu maanaam benn la ci nga gis tamit bokk na ci tudd baatab laa ilaha illallah soo ko defee kenn googa nekk aras jaayu yàlla ne ko doo dal mu ne ko du ma dal mukk lu dul walillahi alhamdu wa shukuru ki tudd sa tur wi da ngaa jéggale bàkkaaram soo ko deful man du ma dal mukk bokk na ci loo xam ne koo def yàlla jéggale say bàkkaar yu jiitu yi ak yu mujj yi mooy képp koo xam ne yàlla dimbal na la nga jàpp la mat sëkk lañ war a raxas lépp nga raxas ko bàyyi woo ca dara
léegi nag njàpp googu nga jàpp rek matal njàpp ga rek day jégal sa bàkkaar ndax bàkkaar boo defoon ci loxo ba nga raxasee loxo ya day root ànd ak ndox ma nga galax ndiku loo waxoon ci sa làmmeñ mu tuuroo ànd ak ndox ma nga sorox ndiku loo fóonoon ci sa bakkan bi mu tuuroo ànd ak ndox ma nga jàllal bi ko sëlmu loo xooloon ci say bët xooluwut mu tuuroo ànd ak ndox ma nga masaa bopp lu bopp bi ronu ko wala bopp ronu ko te ronu wuutoon mu tuuroo ànd ak ndox ma nga koroy nopp ya loo déggul woon wala nga dégg ko te dugutoon lu ñu waroon a déglu wala lu ñu waroon dégg mu tuuroo ànd ak ndox ma nga raxas tànk ya lépp loo doxoon ca tànk yooyaak la mu ëmb lépp yàlla dëgg ca jéggal la say bakkaar hadis la boo xam ne Usmaan ibnul Affaan moo wax ne maa ko dégg ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko mu wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul laa yusbiqu abdun wudu'a illa ghafara allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara loolu boo ko defee sa bàkkaaru njëkk yu mujj yëpp da lay yàlla boole di jéggal li jéggale bàkkaar bokk na ci yonantoo wax képp ku dégg noddukat bi mu noddu lu mu wax nga wax ko lu mu wax nga wax ko ba noddu ga jeex waaye nag fenn rek ngay wuteeg moom boo bëggee jeexal yow tamit bu neel hayya ala salaati ak hayya ala falaahi yooyu moom da nga koy remplacer la hawla wala quwwata illa billahi alil azim xam nga benn bu ci nekk ñaari yoon la koy wax kon yow ñaari yoon boo ko boolee ñeent la kon da ngay wax la hawla wala quwwata ñeenti yoon su ko defee door a mottali nag la des ca noddu ga la hawla wala quwwata illa billahi alil azim bu mu ñeenti yoon nga door a nag mottali noddu ga la ca des nag remplacer ko hayya ala salaati hayya ala falaahi léegi nag loolu boo ko defee yonentoo waxal boppam ne sa bàkkaar yi nga amoon yàlla jéggal na la ko waaye su boobaa nag soo ko waxee ba noddukat bi jeex rek da ngay wax ne ashhadu an la ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin nabiyan wa sallallahu ala sayyidina wa alihi wa sahbihi wa sallim mu ne soo ko defee sa bàkkaar yu njëkk ya yu mujj ya yëpp yàlla jéggal na la ko kon boo déggati kuy nodd buy wax waaye nit ñi dégg nga dégg ku bëri wax nit kaa ngay noddu ngay wax ci téléphone rek nit kaa ngay noddu ngay tarara di continuer wax rek kuy wax a wax ba njëkkati kàddu gu yàlla na nga dégg ko da nga war a noppi ba kàddu gu yàlla gi daanu looy waxati nga wax ko ndax wax moom kenn mënu koo jeexal ñaar rek a fi ne wax a góoma ak waxaata góoma li nga waxagutoon mënoo wax lépp la nga waxoon yëpp mënoo koo waxaat kon comme ñaar yi mënoo koo jeexal su kàddu gu yàlla gi yëkkati ko tee daaneel sa kàddu noppi lu noddukat ba wax nga wax ko su demee ba ne hayya ala salaati nga ne laa hawla wala quwwata mu ne hayya ala salaati waxaat ko ne laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim mu waxaat ne hayya ala falaahi nga ne laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim mu waxaat ko nga ne laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim mu ne allahu akbar nga wax allahu akbar laa ilaha illallah laa ba mu jeex nga jeexal mu jeexal su ko defee nga ne raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin nabiyan wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sa bàkkaar yëpp yu njëkk ya ak yu mujj yi nga xam ne defaguloo ko sax yàlla jéggal la bàkkaar yooya lii kay lu ko gën nag amut fi loolu kon jar naa bàyyi xel lii tax tamit bàkkaar yi nga xam ne dañ koy jéggalee maanaam ci liy waral jéggaleeg bàkkaar bokk na ci maanaam nga julleeg fay nange mooy boo demee ba jant bi yëkkatiku nga xool sa montoor 9 heures jot soo ko manee na nga julli ñeenti rakkaa nekk ñeenti sëlmal par ñaar rakkaa sëlmal nga am ñaar rakkaa sëlmal defar ñaar rakkaa sëlmal ba muy ñeenti yoon loolu moo ca gën a bëri kenn du ko paase loo sawar doo paase loola bu xatee nga def ñetti sëlmal di juróom-benn rakkaa bu xatee ba xat nga def ñaari sëlmal di ñeenti rakkaa bu xatee ba gën a xat nag nga def benn sëlmal di ñaari rakkaa rek juleeg fay nange daal la ca gën a tuuti mooy ñaari rakkaa di benn sëlmal la ca gën a diggu doomu mooy ñeenti rakkaa di ñaari sëlmal la ca gën a xaw a bëri tuuti mooy juróom-benni rakkaa di ñetti sëlmal la ca gën a bëri nag xam ne du ko paase mooy ñeenti rakkaa di ñeenti sëlmal kenn du ko paase ak loo bëri le foofa nag jàngal Faatiha ak saar woo man baax na nga rukkoo taaya amul liqaam amul dara da ngay tag kàbbaa rek xéene ko julli ko moom nag li ñuy wax naan xale du ko jullee bu ko jullee day gaaw a dee ak lépp njuumte la déedéet xale mag a ci xem rek lu baax a baax la amul maa ngi dugg ci néegam say bees ak duggoon naa caag génnoon naa caag xale bu góor ngaak baax na dee ko julli ndax moom day yokk wërsëg moom julleeg fay nange day waral kaaraange ci musluwaay yi gën a màgg moom maanaam ci la bokk
li gën a gaaw ci yokku wërsëg tamit maanaam ci la bokk. waaye nag su ma ne day yokku wërsëg borom xam-xam yi wax ko bul ko julli rek ngir yokku wërsëg soo ko defee sax loola nga cay xam waaye jublu ca jaamu ca yàlla kese lu la ca yàlla buuñaa ci kaaraange buuñaa la ko ci fan buuñaa la ko ci wërsëg wu yaatu yooyu yëpp nga xam ne mbaaxam la waaye man ba ma koy def dàkkuwuma ci woon loola yàlla dong laa ci doon dàkk te ku xam yàlla lu mu xamati rek nga xam ca kon ñaari rakkaay fay nange rek ku ko julli jublu ca fàggu yool gëm yàlla lal ko yàlla jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ya ak yu mujj ya xanaa loo tooñ doomu aadama yi ci ay xàq kooku moom yoonu yàlla newu ca fokk moom yàlla ni jéggalu ba ñooña jéggal la ca abul asad noonu la ko waxee alqusayri yi beneen bi tamit maanaam julleeg fay nange googa léeg-léeg nga dégg nit naan ku ko xas commencé dootoo ko baxati njuumte la de boo ko commencé ba si yàgg nga xat ba ko yonentu bi boo ci hadis boo xam ne Tirmisi yu moo ko indi mu ne yonentu bi daana julli fay nange di ko saxoo bañ wax ne dootul ko baxati léegi-léegi mu bàyyi bañ fa ne bañ wax ne dootu ko jëlati kon loolu muy tekki li muy tekki mooy soo xatul julli ko bu xatee xat ba xajut fa nga bàyyi ko saa yoo demee ba féex nga julli ko li ko doree nag 9 heures googa jant bi yëkkati ko ba wuy 8 heures et demi sax li ko doree foofa ba maanaam tusubaar foofu jullee fay nange rek diggante boobu yëpp waxtoom la foofu yëpp xaj na fa ba ngay jullee tusubaar daal foofu jullee fay nange rek xaj na fa ba tax na daal kon daal boo jugee yow moo xam da ngaa tëddaat nga yeewu booy jàpp rek demal nga julli ji fay nange njëkkee ko su fekkee da nga nekkoon kuy dem ca tool ya yóbbuwaaleel njàpp soo demee ba ca liggéey ba ci kanam nga taxawul liggéey ba julli sa yàkkaal fay nange su fekkee tamit bureaucrate nga yoreel sa jaada yore sa kurus ak li ci aju sab kaamil soo féexee rek nga dem julli sa julleeg fay nange yow safoor bii di ma déglu wax dëgg boo demee ba nga xam ne yor bi kii na taxawal nga julli fay nange yàqul dara de toujours nag maa ngi di wax safoor yi ne yow boo gisee client taxaw boo gisee marchandise taxaw waaye nag waxtu yàlla wi bu taxawee doo taxaw du foo ko teg kii ne day jaay ambulant la yore bagage bu gisee client wala mu gisee nangam taxaw te bu du demee ba noot du dégg ko wala jàkk jege ko du teg bagage sami julli foo ko teg kon yooyu yëpp lu jar a baxi xel la julleeg fay nange lu baax a baax la xale du ko julli njuumte la ku ko xas commencé dootoo ko bàyyi te njuumte la loolu lépp dafa wuuteeg njàngaleem sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu wax rek la waaye yonentu waxut ko beneen bi tamit bu la imaam di jiitee imaam ji wax ne amin gannaaw bi wala dallin mu ne yéen ña nekk maam moom yi wax leen amin yonentoo wax de mu ne képp koo xam ne sa amin dëppoo na ak aminu malaaka yàlla jéggal say bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi ida amina al imaamu fa aminu fa inal malaikata tu aminu fa man waafaqa taminahu tamin al malaikati gafara laahu lahu ma taqaddama min danbihi wa ma taaqara kon loolu baax na ñun nag xamuñ danañ dëppoog malaaka yaam déet waaye fu ilimaane wala daal yi rek na amin rek ne la amin su ko defee nag maanaam foofa nag tamit la koy malaaka yay waxee rek su ko defee nag bu ngeen dëppooxee rek sa bàkkaar yu njëkk yaak yu mujj yëpp yàlla ci mbaaxam maanaam mu jéggal la ko te loolu am na doole su ko defee kon bàkkaar yaa ngoog ak lu koy jéggalee waxoon naa la ci maanaam weeru koor ak lépp loo xam ne nii aju na ci nga dégg tamit ñu ne tay la bisab arafa ngoog tay la bisab arafa nga xoor bisab arafa booba jublu ci fàggu yool xëy booba waat mi yàlla jéggal la sa bàkkaar yi nga njëkk ak yu mujj yi man saama yawma arafata gafara laahu lahu ma taqaddama min danbihi wa ma taaxara abu daawuda génne na koog bayhaqi yu ñoom ñëpp wax nañ andi nañ hadis bi yonentu nee na képp koo xam ne tamit da ngaa xaj boole koog umra te mooy da nga boole xiraan aj ak umra nga boole su boobaa tamit yàlla jéggal la say bakkaar su ko defee kon tamit képp koo xam ne bàyyee ko nga masjidul haram masjidul aqsa gële ca Palestine dem masjidul haram fenn fu ne nga julli fa jublu ca fàggug yool yàlla jéggal la say bakkaar boo mënta dem masjidul aqsa dem nga masjidul rasul dem nga masjidul haram fenn fu nekk julli nga fa ñaan nga fa yàlla ci mbaaxam tamit mu jéggal la say bakkaar ba tey tamit yonent bi nee na képp koo xamee da ngaa xaj te bi ngay xaj jëmme yàlla ja dong nga ca jublu du ngistal du xajama jàpp maa damaa xaw a mel ni ku manqué daraja ngir li ma demul màkkaam ñi ci xaju fekkee loolu nga cay am de bu yàlla taxee nag sa bakkaar yu njëkk yaak yu mujj yëpp yàlla boole jéggal la ko waxoon naa la boo xamate ab gumba lu tolloog ñeen fukki jéego muy dox ngay dox ba man ñeen fukki jéego yàlla jéggal la say bàkkaar
koo xam ne dafa am soxla su mën a doon te nit ku ko xeebal soxlaam ray nga ko yonentoo wax nga dimbale ko ca soxla sa yaa ngi moom ngeen cay dox ba soxla sa faju wala sax fajuwut waaye dimbale nga ko ca la nga man rek moo xam ci kàddu la moo xam da nga ànd ak moom ngay toppatoo identité wala muy toppatoo passeport wala muy toppatoo visa wala muy dem ca ngoroga wala nga koy ñaanal libis wala nga ko utali ngénte la di ko utali xar wala nga ko utali yére wala nga taxawu togg yaag ñam yaag la ca aju soxla su mën a doon daal nga taxawu ko ca yàlla rek tax yonent bi ne nañu jéggale say bàkkaar su ko defee yi nga xam ne mooy ya jiitu woon man saa li axiihi l muslim fi xaajatin gafara laahu lahu ma taqaddama min zanbihi kon loolu kon nekk ci soxlaay doomu aadama yi am na solo bul xeebal kenn soxlaam lu la waaye wax ci soxlaam loo ca man rek nga def ko te fekk rek yàlla tax na soo ko defee rek yàlla ci baaxam moom ci boppam mën na laa dimbale jéggal la su ko defee kon tamit yëpp dañ ci ko koy def dañ lay jéggal say bàkkaar ngay lekk ñam yàlla xéewal la ñam wi nga lekk ba pare naan bi nga pare nga ne alhamdulillahi alladi at'amani hadha at-ta'am wa razaqanihi min gayri hawlin minni wala quwwa yàlla jégal sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi yow daal yàlla jox na la wërsëg nga lekk ba pare am na ñoo xam ne lañ xam mënuñ koo lekk am na ñoo xam ne kaasam ndox mënuñ koo jàllale ñii kaasam ruy mënuñ koo jàllale yow nag nga xëy lekki sa mburu boo mënee si sax mis ngay ndekkee boole ko naan sa potam ndox ba mu fees bëgg caa teg boisson bi ne yaa ngi xëy santal yàlla mi la defal lii ne alhamdulillahi alladi at'amani hadha at-ta'am maa ngi sant yàlla mi ma jox ñam wi le te wërsëgal ma ko may ma te man aw ma ci benn pexe aw ma ci benn kartan soo ko waxee yàlla jéggal la say bàkkaar loolu baax na su ko defee kon yooyu yëpp lu jara bàyyi xel la bàkkaar yaa ngoog ak ci lenn ci loo xam ne ku ko def yàlla jéggal la say bàkkaar su ko defee kon yooyu yu bëree bëri la waaye maa ngi ñaan képp ku may déglu bu mu wax ne nangam ku ko def ñu jéggal say bàkkaar def naa ko dee tëdd nelaw soo ko defee perte nga dee da ngaa xóolu njeyam yàlla te njeyam yàlla ñu baax nga sax xóoluwuñ ko woon ku ko xóolu da nga perte yow daal lii def ko rek muy fondation boo xam ne da nga yëkkati rek lu baax gën di ca teg lu mu gudd gudd nga xeeb ko te xam ne fa ñu jëm ci àllaaxira aw yiw du fa doy mukk waxoon naa la ci jiitu woon salaatu tasbih waxoon naa la ko nañ koy jullee góorgóorlu ci noo ko manee bokkoon na ci julleeg fay nange te mooy ñaari rakkaay yoor wala ñeent ya wala juróom benn ya wala juróom ñett ya yooyu yëpp baax na sax ci boo àllaaxira dana am buntu boo xam ne nga doon duggee julleeg fay nange rek ñoo fay jaaree duggee fa te léeg-léeg xam nga banque bi xat ñu ne ñi am carte ñoo jaaree fii foofa am carte dana fa am solo de léeg-léeg timit nga bëgg a dem aéroport ñu ne fii de mooy salon d'honneur bi ñi am passeport diplomate rek ñoo fay jaar foofa tamit am loolu dana fa am njëriñ de àllaaxira tamit lu mel noonu dana fa am de kon nag nañuy góorgóorlu ci julleeg fay nange yi su ëllëgee ñi bokk ca ñay duggee ca buntu booba nga xam ne buñ ca duggee duñu xam benn problème te naafila yi yàlla indil ñu jox ko yonantu bi du dara dafay jàng rek suñ damm ci farata yi di ko gën a rafetal di ko gën a taaral di yokku tamit tabaarakallahu suñu yiiw moo tax gis nga yonantu bi ba mu demee di rañaani juróom fukki julli lañ ko joxoon juróom fukki julli yooya boo ko seetee xaqiqatan coono ba dong lañu wàññi waaye wàññi wuñ ca dara jaama bi yàlla bu baax bu ne bëgg a bokku ca ñuy dab bañ a bokku ca ñay dabe bëgg nañ bu juddee bu xëyee yeewu balaa tëdd juróom fukki julli yëpp mu julli ko loola nag mooy boo xëyee yeewu jullil ñaari rakkaay fajar soo ca payee ko julli ñaari rakkaay suba nga dem a dem ba yoor bi dugg juróom-ñetti rakkaay fay nange te subaar ñëw nuyu la nga ne kan dañ koy teral ko ñeenti rakkaa muy dem nga teral ko julli ko ñeenti rakkaa muy ñibbi nga ne ko gan gu for koy xam da nga koy gunge ko ñeenti rakkaa tàkkusaan ñëw nga tertu ko jàllal bi ko timit ba mu ñëwee nga teral ko ne ko comme léegi nga fi bàyyeekoon ci tusubaar ji jarul gunge yoon wi soriwul nga ba ko timis ñëw nga julli ko ñetti rakkaa gunge ko juróom benni rakkaa ne ko gan ak guddi nga da ngay aajoo gunge ba mu xaw a sori gexe ñëw nga julli ñeenti rakkaa nga julli nga tertoo ko ñeenti rakkaa teral ko ñeenti rakkaa mu ne maa ngi ñibbi nga ne ko gën a guddi nga da yow moom danaa la gunge ba mu sori benn mën naa laa gunge ba guddi gi xaaj wala ma gunge la ba guddi gi jeex wala buñ xaajee guddi gi ñetti xaaj ñaar ya wala ñett ya lu ci mun di xam daal mooy lañ waxoon yonent bi rek yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan
nisfahu aw unqus minhu qalilan loolu lépp gën a guddi gi mu doon tax mu ne ko kon na nga ko gunge bu ko gaaw a bàyyi ci yoon wi. am na ki ñoo xam ne nag boo waxee ñu ne man de su ma amee gant naa ko teral waaye tertu koog di ko ca gunge man du ma ca fekk ñooñe ñooy ñoo xam ne waxtu wu jot ñu góorgóorlu ba julli waaye avant waxtu wa duñ naafila bu waxtu wa xasee passé tamit duñ ca naafila bu weeru koor ñëwee ñu góorgóorlu ba xoor ko waaye njëkk weeru koor mënuñ ca dara bu weeru koor yi xasee passé gunge ko tamit xalaatu ko ñooñe mooy ñoo xam ne wax dëgg yàlla gan gu ñu xam dañ ko teral waaye nag di ko tertu jeeg di ko jéem a gunge seen yoon néew ca loolu nag dal na benn saxaabi yu ñëw na ci yonantu bi ne ko damaa bëgg nga gaaral ma lu yàlla farataal ci man yonantu bi ne ko gannaaw tudd baatu seede bi daal yàlla farataal na ci yow julli juróom yi boo ca bàyyeekoo farataal na ci yow xoor weeru koor wi farataal na ci yow joxe asaka farataal na ci yow xaj màkka waaja ku ñàkk caaxaan la moom ne yonantu bi maa ngi lay xamal ne julli juróom yi benn rakkax duma ko ci dolli moom daal julli gu jot fekk ma fi danaa ko teral ba mel nañ koy war a teralee ba xolam sedd waaye nag di ko gàttandoog di ko gunge du ma ko def de ci julli yëpp laa la koy wax nag weeru koor wii tamit nga ne nañ moom la yàlla farataal ci man danaa ko xoor ba mat sëkk di ko tertoog di ko gunge nag xelaatuma ko naka noonu tamit sarax nga wax ne asaka moo ma ci war di saraxee ni coobareewoo yalwaankat yeeg ñi ci trottoir yeeg ñu néew doole ñi xelaatuma di leen sarax sama halal ji sama njaboot gii laa koy jox waaye nag asaka moom danaa ko génne ba mat sëkk naka noonu tamit yaa wax maanaam xaj màkka danaa xaji de waaye nekk fii def xumra yu dul jeex maa ngi ci ñetteelu xumra ak fanweer xelaatuma ko yonentu bi ba waajee wane gannaaw mu ne ku bëgg a gis nit ak aljana xoolal kee nitu aljana ya la bokk kon dama bëgg a wax ne li yàlla farataal ci yow boo ca xemee góorgóorlu ci tamit ku baax nga waaye baax nag gën a baax ak ko gën a baax nag mooy nga fexe caa yokku su ko defee ndax ku yokku yaa ngi wàññi lu damm ca lële lii man koo jàng lu cay lu rafet lii man koo yokk lu ci lu ñaaw lii gën ko mën a rafetal gën koo réparé wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. genn wàll giñ def ci suñu àdduna ba kenn mënuñu cee nax kenn ku ne ci ñun yére ya ngay sol xam nga la muy jar or ba ngay takk garam ba fa mu toll xam nga ko ba naka noonu place bi nga xam ne yaa ngi koy jaay na marchandise ma mun di toll donte conteneur lañ la wàccee lu ca sànku xam nga ko waaw loolu nag ni nga hitteewoo ba xam ko te àdduna rek la genn wàllatam boo ko defoon xam sa diine te nag suñu réew mi yàlla barkeel na ko barkeel gu day ni néew na nga dox juróom fukki meetar te dajeexoo ku la mën a xamal sa diine waaye nag foo toll sa àdduna kenn mënu la cee nax sa léppi àdduna xam nga ko bañ lay tuddee maanaam intellectuel nga ci lépp te sa diine xamoo ca tus kooku moom intellectuel nga waanaam wàññeeku na doy na waar kon nag nañ fexe ba xam suñ diine gannaaw bi ñu gëmee yàlla ba pare ñu xam lan mooy defar suñ diine. loolu moo tax ñu indi leen seen formation Laxdari de A à Z avec plus de 11 heures de vidéo bi lay permettre nga xam lépp lu làmboo ci sa wàllu diine noonu lañ koy toppee ligne par ligne page par page ba mu mat 63 pages am na 62 vidéos yi nga xam ne traité nañ ko ak traduction wolof arabe de A à Z dañu topp livre bi ligne par ligne page par page bi nga xam ne dinañ ci détaillé lan la mukallaf bi boo xasee majeur lan nga war a xam bi nga xam ne moo aju si wàllu règle jigéen yi lan mooy ante bi ak teretu gësin boo amee doom kañ nga war a toog doo julli kañ nga war a julli ak li nga xam ne moo aju yëpp si waxtu julli yi kañ lay commencé kañ lay jeex ak ate yi nekk si julli yëpp farata yi sunna yi boo juumee si julli ak façon juumte yëpp nan nga koy réparé moo xam julli mbooloo la wala julli yow kenn ak ki nga xam ne dafay sikki sàkk si julli lan mooy atteem wala kuy sikki sàkk si jàpp lan mooy atteem lépp li nga xam ne moo aju si wàllu sobe si diine ak nañuy defee fóotu islam nan la ñuy tuubee lan moo aju si wàllu jàpp farata yi sunna yi ngëneel yi lan moo aju si wàllu sang farata nuñ koy defee ak farata yi sunna yi
ak ngëneel yi tiim ci wàllu diine kan moo ko war a def ak si lan la ñu war a tiimee dinañ leen ko xamal ci formation Laxdari bi lépp nag ñu ngi ko def ci traduction wolof arabe même yow su fekkee mënoo lire arabe sax formation bi dina la intéressé parce que dañ koy topp ligne par ligne di la ko expliquer détail par détail ba nga xam lépp li nga xam ne moo aju ci sa wàllu diine mu nekk 63 thèmes mu nekk 63 pages yi nga xam ne moo composé livre Laxdari bi donc képp ki nga xam ne bëgg na xam sa diine formation bi yow yaa tax ñu def ko mën nga ko suivre ci sa téléphone mën nga ko suivre ci sa tablette mën nga ko suivre aussi ci sa ordinateur li gën a neex ci formation bi mooy dafa ànd ak ay bonus képp ku ko jënd dina la may livre bi nga xam ne moo am bienfait wu 114 sourate Saint Coran bi dina la may livre numérique Laxdari version arabe bi dina la may livre Laxdari numérique version arabe français di nga am possibilité télécharger application Laxdari bi arabe français dina la may aussi benn logiciel Coran bi nga xam ne am na 18 imam yi nga xam ne ñoo dàq jàng alquran ci monde bi ku si mel ni imam Gamizi imam Xoseyri imam Abdullah al Matrud imam Alafasi li si gën a neex mooy logiciel bi boo ko amee di nga mën a am traduction bi arabe français anglais c'est disponible version ordinateur loolu moo lamboo ci formation bi képp ku si bëgg mën nga ñu contacter si 77 523 83 88 asalaamaaleykum wa rahmatullah. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون وما صاحبكم بمجنون وما صاحبكم بمجنون